فصل في فروض الصلاة. فروضها تعد 15 على الذي العوفي ذو الفقه ذكر. أولها نيتنا، والثاني تكبيرة الإحرام خذ بياني، ثالثها رابعها القيام له، قراءة الأم لمن يصام له، خامسها قيامنا لأجل تلك القراءة كما في النقل، سادسها الركوع، ثم السابع الرفع منه ليكان النافع، والثامن السجود، ثم التاسع الرفع منه قد هداني الشافع، عاشرها إن كنت ذا اقتداء نيته ثم لدى ابتدائي، وجعل ترتيب 11 ثم الطمانينة 12 والاعتدال والسلام جعل ثالثها رابعها، وكمل بجلسة السلام من همزة لميمكم كما رواه من نقل. هنا فصل لك تقلل في فروض الصلاة ci faratay julli. nee na bunt bi wàllu faratay julli la ci jàngal gannaaw boo xamee ne nag leeral na la wuute yi am ci borom xam-xam yi ci wàllu koo xamee ne dafa xàmmeewul farata yi ak sunna yi. xam nga soññ na la ci kon bu la xamee ne yow mii julli te xàmmeewoo farata yi ak sunna yi yow moom sa julli wóorut, ndax am na borom xam-xam yu wax ne julli ga yàqu na. léegi nag ku nekk xam na ne julli goo xam ne borom xam-xam yi dañ ciy wuute, ñi naan baax na ñi naan baaxut. julli goo xam ne ñëpp dëppoo nañ ci ne baax na moo ko gën. looloo tax nag mu bëgg la koo jàngal ngir yow booy julleeti sa julli nekk julli goo xam ne ñëpp danañ dëppoo ci ne baax na. looloo tax mu teg ci daan ne bu ko defee julleeg jàpp ak sangu yooyu yëpp dana la leeral seeni farata. looloo tax mu ne fas lekk teqale fii furuudi salaati ci faratay julli. nee na furuuduha faratay julli tuaddu def na leen lim 15 ñuy fukk ak juróom alladi ca la nga xam ne al awfi imaamul awfi dul fiqhi kay borom fiq zakar tudd na ko. nee na faratay julli fukk ak juróom la ci ni ko al imaamul awfi yu waxe fukk ak juróom la. awaluha ba ca njëkk niyatuna mooy suñu yéene, wa saani ñaareel ba takbiratul ihraam mooy kàbbaru armal ba, xuz jëlal bayaan yi samag leeral. nee na bu njëkk ba mooy yéene, nga fas julli gi nga xam ne bi nga koy def topp yàlla nga ci jublu, boo ko yéene wut du baax kon mënta ñàkk. ñaareel ba mooy allahu akbar bu njëkk bi nga xamee ne moom ngay tàmbalee, boobu boo ko defut rek julli gi baaxut. boo jékki-jékkee rek di jàng fatiha ak di rukoo ak di sujjóot loolu sa julli ga baaxut, dangaa war a njëkk a wax allahu akbar ba noppi, fii ak defoo ko rek julli gi baaxagut. salisuha ñetteel ba alqiyaam mooy taxaw lahu ngir armal bi. rabiuha ñeenteel ba qiraatul ummi mooy jàng ndeyi alquran. fatiha moom mooy ndeyi alquran ndax moo ko ubbi moo ci jiitu, te it mooy li nga xam ne mboolem alquran li muy wax lépp fatiha tënk na ko, loolu ñu tudde ko ndeyi alquran. li man ngir jëmme yàlla mi nga xam ne yu saamu def na woor la ngir moom. nee na ñetteelu farata bi mooy armal boobu boo koy def na nga taxaw. bu fekkoon da ngaa sëgg wala nga toog daal di wax allahu akbar armal soog a jug jàng fatiha julli googu du baax. jamono bi ngay armal na la fekk nga taxaw, loolu ci farata yi la bokk. ñeenteel ba ci farata yi mooy nga jàng fatiha mi nga xam ne mënees naa wax ne moom mooy nday alquran ci noonu ma ko leerale, mooy ñeenteelu farata bi. xaamisuha ji juróomeel seen mooy bi juróomeel farata yi qiyaamuna mooy suñu taxaw li ajli tilkal qiraati ngir digub yooyu la jàng, maanaam ngir jàng yooyu rek kama fi naqali comme ni mu nekk ca toxal ga. nee na juróomeelu farata bi nag mooy taxaw gi ngay taxaw ngir jàng fatiha. kon fatiha itam boo koy jàng da ngaa war a taxaw, suñoo sëgg wala ngay toog wala ngay tëdd. waaw boo koy def da ngaa war a taxaw. saadisuha juróom benneel seen ar rukuu mooy rukuu ba, amma saabiu topp juróom ñaareel ba ar rafu mooy siggi mooy yëkkatiku minhu ci rukuu ba. kaana nekk na lii ñel ma an naafiu aj jëriñ ji te mooy yàlla sunu borom subhanahu wa taala. nee na juróom benneelu farata bi mooy rukuu, juróom ñaareelu farata bi mooy siggi ci rukuu bi. fi mu ne rukuu mënta ñàkk, boo ko defut sa julli baaxut. boo rukoocee ba noppi itam daal di jaare noonu sujjóot du baax, faaw da ngay siggi ba taxaw soog a sujjóotaat. boo siggiwut ba taxaw sa julli baax yàqu na. kon siggi ci rukoo bi ba taxaw farata la. léegi mu mottalee ko nag lu am solo mooy xamal ñu ne yàlla da koo féetewoo di lijjanti ay mbiram, dégg nga, ndax moom sëñ bi ci xejji suñ borom yi la bokk, dégg nga. loolu tax suñ borom féetewul ko boppam
di lijjantil boppam ay mbiram waaye du ko bàyyee kenn waaye suñ borom ci boppam mooy lijjantil boppam ay mbiram maanaam mooy lijjantil boppam mbiri sëñ bi loolu mooy li kaana naafiu ni ma ko waxee woon rek téere bi sëñ bi da ciy faral di tudd ay mayam waaw comme ni mu ko baaxoo rek ci mboolem xeeti téere yi mu def ci gannaaw bi mu jógee ci géej gi wa thaminu juróom-ñetteel ba as sujudu mooy sujud summa taasiu topp juróom-ñeenteel ba ar rafu mooy yëkkatiku minhu ci sujud ba qad hadaani gindi na ma ashaafiu aji rammu ja te mooy yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nee na juróom-ñetteel farata bi mooy sujud juróom-ñeenteel bi nag mooy siggi ci sujud bi kon sujud mënut a ñàkk ba sa jë ak sa bakkan laal suuf nga xam sa jë bi ak sa bakkan bi mooy tegu ci suuf boo noppee nga siggiwaat nag ba toog soog a sujootaat ñaari sujud yooyu benn bu ci nekk farata la siggi bi itam farata la boo siggiwut itam daal di tëdd noonu rek sa julli du baax nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam de gindi na ma waaw ba tey mooy comme loolu moo waxoon léegi rek day tudd xéewal yi ko yàlla defal ndax moom bi mu xamee ne yàlla rek mooy buur moom rek mooy jaamu dafa jug ngir jaamu ko waaye nag mu xam ne boo koy jaamu dana am fenn foo jaar koo xam ne moom ngay liggéeyal mu wan la yoon wi suñ borom nag tegal ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaw tax mu daan ne qad dallani allahu ala muhammadi wa qaadani muhammadun lissamadi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yàllaa ma ko tegsal xamal ma ne ma ku bëgg a gindi ko rek ci moom ngay jaare loolu yàlla ñëpp la ko xamal sax waaye sëñ bi moom buy wax dafa xam ne ni ko suñ borom tawfee xale mu dégg ko te jëfe ko keneen melu ci ni noonu maanaam xam ne ku bëgg a àgg ci yàlla ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngay jaare mu jàpp ci moom nag te di ko liggéeyal maanaam façon bi mu ko defee keneen defewu ko noonu loolu tax rek moom bosam rek lay tudd nag waaw waaye ñun ñëpp nag la ko yàlla tegtal yàlla ñun ñëpp la xamal ne ku bëgg a ñëw ci moom ku bëgg a gindiku ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rek nga mën a jaare laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah dañ naan la yàlla rek mooy buur nga ne moom moo yow jaamu mel na da nga ne waaw xam naa ko de kon léegi nu may def ba jaamu ko ñu la muhammadun rasulullah muhammad ngee moom la yàlla yónni xamal ko ni ngeen ko war a jaamoo ashuruhaa ji fukkeel seen in kunta nem nekk nga laqtidaa di boroom ak roy niyatuhu muy yéene roy ga sama foofee la dabtidaa fa ak tàmbali nee na fukkeelu farata bi mooy nga yéene roy waaw ca ba ngay tàmbali nga yéene roy bu fekkente ne bu fekkee da ngay roy maanaam bu fekkee dañ lay jiite laa bëgg a wax nga yéene roy ca ka lay jiite amma bu fekkee yéene woo roy ca ka lay jiite lool doo mën a dem ba ci yàgg nga di ko def ci misaal da nga doon julli yow kese ba ci yàgg nga gis mbooloo doo mën a jékki-jékki rek daal di ànd ak ñoom di roy ci ñoom ndax yéene woo ko ba ngay tàmbali julli gi kon yéene roy ca ba ngay tàmbali julli gi ci faratay julli la bokk ci bu fekkente ne da ngay roy wa jaala def na moom al imaamul Awfi at tartiba toftale ga haadiya achar muy fukk ak benneel ba summa tumaanina te topp dal ga thaniya achar muy fukk ak ñaareel ba nee na fukk ak benneel bi ci farata yi mooy nga toftale jëfi julli ci nii ñu ko xamee te mooy nga jiital jàng fatiha teg ci rukoo teg ci sigi ci rukoo bi teg ci sujjóot teg ci sigi ci sujjóot bi boo ko juutaloon te mooy nga jiital sujjóot ci rukoo wala nga jiital rukoo ci jàng fatiha sa julli du baax da nga koy tegale nii ñu ko xam nga xam ne taxaw fatiha ak taxaw mooy jiitu rukoo ak sigg bi tege ci sujjóot ak sigg bi daal di mujj rakka bu nekk nga toftalee ko noonu loolu mooy tax julli gi mën a baax boo ko juutaloon julli ga day yàqu loolu mooy toftale dal gi nag moom mooy boo rukoo na nga xaar ba say cër dal am maa def nii dalagoo sax siggiwaat sujjóot dalagoo sax siggiwaat loolu ku ko def julleem baaxut faaw na nga dal nga gis ñoo xam ne nga ñuy mel ne ginaar guy cof nga xam duñ mën a amuk dal loolu baaxut loolu koo def sa julli baaxut gàtt na nga fa am ay ñaari seconde waaye am maa loo xam ne seconde bi sax man damay sikk sàkk ndax mat na loolu ku ko def na xam ne julleem baaxut gàtt moom xam naa war nga faa mën a am moom benn seconde bañ jàpp ñaari seconde daal xam naa mënees na ko nattale ne mooy li gën a néew ci ak dal wa jaala def na moom al imaamul Awfi al i'tidaal yamoo ga saalisaha muy fukk ak ñetteel ba nee na fukk ak ñetteel bi ci farata yi mooy yamoo nag mooy boo taxawee bul nekk di juuti lu bari waaw boo toogee di taaya ak yooyu itam bul di juuti lu bari amma bu fekkee da ngay nekk di bouger di dem ak a dikk yëngal loxo bi dem fee loolu boo ko defee sa julli day yàqu da ngaa war a yem taxaw benn place boo toog itam nga toog benn place ba julli bi noppi
والسلام دفنا سلم البحر رابعها muy fukk ak ñeenteel ba nee na al imaam al Awfi ba tey nee na sëlmal wax asalaamaaleykum bi lay génn ci julli gi mooy fukkeelu farata bi ak ñeent nga xam ne boo doon julli ba caag nga jékki-jékki rek tàmbalee wax wala tàmbalee jug dox say soxla te waxoo asalaamualeykum ba génn ci julli gi loolu sa julli day yàqu ndax julli dafa am lu la ci caabi ju lay ubbil nga mën cee dugg mooy allahu akbar boobu ma la waxoon ni la farata la am caabi ju lay ubbil ngir nga mën cee génn mooy asalaamualeykum bii ku ko defewul noonu bëgg cee duggee ci laneen lu dul allahu akbar julleem baaxut boo ci génnee ci laneen lu dul asalaamualeykum itam sa julli baaxut wa hakada wa kammala mottalee na bi jalsati salaami ci jotaayu salmal ba min hamsati al tukkee ci hamzak alga li mii mikum ba ca mii kum ga kama rawaahu ni ko mu ko nettalee man borom xam-xam ba nga xam ne naqala tuxal na nee na imaamul Awfi nee na farata yi daal bi ci mujj te mooy bi leen fukk ak juróomeel moo di booy sëlmal da nga toog bu fekkee bi nga naan asalaamaaleykum fekk na yow jug nga ba nopp wala fekk na yaa ngi taxaw wala fekk na yaa ngi tëdd loolu du baax faaw bi nga koy def dafa fekk nga toog jublu penku bi nga defoon bi ngay julli bu ko bàyyi waaw li tàmbalee bi nga naan as ba ne kum asalaamaaleykum bi nga ne ba nga naan am diggante boobu bépp na nga toog bu fekkee da nga ne asalaamaaley daal di gaaw jugaale nga xam ne kum gi moog jug gi ñoo ànd du baax faaw da nga naan kum ba noppi soog a tàmbalee jug wa hakada kon fukki farata la ak juróom ma tënkal la ko yéene allahu akbar bu njëkk bi lay dugal ci julli gi booy def allahu akbar bu njëkk bi lay dugal ci julli gi nga taxaw muy ñett nga jàng fatiha muy ñeent booy jàng fatiha na nga taxaw muy juróom rukoo muy juróom benn sigi ci rukoo bi muy juróom ñaar sujud muy juróom ñett sigi ci sujud bi juróom ñeent nga yéene roy bu fekkente ne dañ lay jiite nga wax ne nga fas ci sam xel ne fas na ma yéene roy ci kii may jiite nii muy fukk jëfi julli itam nga toftale ko ci nii ñu ko xamee jiital fatiha teg ci rukuu teg ci sujud te bañ koo juutal muy fukk ak benn ba noppi ponk booy def na nga dem ba say cër dal nga soog caa tuxoo dem ca beneen booy rukuu na nga dem ba dal soog a siggi boo siggee ci rukuu bi na nga dem ba dal soog a sujootaat boo sujootee da nga dem ba dal soog a siggi boo siggee ci sujud bi da nga dal soog a sujootaat ñaareelu sujud bi booy sujjoot ñaari sujjoot bi itam moom it na nga dal soog a siggi boo waxakara lenn lu nekk daal boo koy def nga dal ba noppi soog a jàll ci ba ca tege loolu mooy fukkeel bi ak ñaar ak nga yemoo mooy boo taxawee di jàng fatiha ak saar wi wala boo toogee di taaya ak yooyu bul nekk di bouger di dem ak a dikk muy fukk ak ñett ak itam nga wax asalaamualeykum gi lay génne ci julli gi muy fukk ak ñeent asalaamualeykum googu itam boo koy wax na fekk nga toog jublu xibla ba baa ngay noppi muy fukk ak juróom ok kon yooyu daal mooy tënk bi ma jaaraat ci film bayit mi ci tënk fasul li ak teqale la fii furudi salaati ci faratay julli furuduha ay farataam tuaddu def na leen lim 15 ñuy fukk ak juróom ala la ji ci la nga xam ne al Awfi al imam al Awfi zul fiqhi kay borom fiq zakar tudd na ko awaluha ba ci njëkk niyatuna mooy suñu yéene wa thani ñaareel ba takbiratul ihram mooy kàbbar armal ba xus jalal bayaan yi samag leeral salisuha aji ñetteel seen alqiyaam mooy taxaw la ngir moom ngir armal bi rabiuha aji ñeenteel seen qiraatul ummi mooy jàng nday ja liman ngir jëmmi yàlla mi nga xam ne yu saamu def na woot la ngir moom xaamisuha aji juróomeel seen qiyaamuna mooy suñu taxaw li ajli tilkal qiraati ngir dugub yoo yële jàng kama fi naqli comme nu nekk ca toxal ga saadisuha aji juróom benneel seen rukuu mooy rukuu ثم السابع توب جروم ñaareel ba الرفع mooy siggi minhu ci rukuu ba liya ñeel ma kaana nekk na an naafiu aji jëriñ ja subhanahu wa taala wa thaminu juróom ñetteel ba sujud mooy sujud ثم التاسع توب juróom ñeenteel ba الرفع mooy yëkkatiku minhu ci sujud ba qad hadaani gindi dama الشافع aji ramu ja te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ashruha aji fukkeel seen in kunta nem nekk nga zaqtidaay di borom ak roy niyatuhu yéene ko sama foofee la dabtidaay fa ak tàmbali wa jaala def na tartiba toftale ga 11 muy fukk ak benneel ba ma tamaanina topp dal ga thaniya achar muy fukk ak ñaareel ba wa jaala tam defal i'tidaal yamoo ga thalithaha muy fukk ak ñetteel ba wa salaama salmal ba rabiaha muy fukk ak ñeenteel ba wa kammala mu mottalee bi jalsati salaami ci jotaayu salmal ba min hamzati al tukkee ci tàmbalee ci hamza al ga li mii mikum ba ca mii kum ga kama rawaahu ni ko mu ko nettalee man ka nga xam ne naqala tuxal na